yow def nga ne li la top ni man nelawatuma lekatuma nanatuma jël sama alal ju beure million dugal ko ci way do fekk ni li du mbiru serigne sama papa la moma toroxal moma humilier moma ñakal fay devant tout le monde et pourtant j'ai beaucoup fait pour lui awma ben temps vie de famille sax amumako dal wat rek ci sa place li ngay kay ñu wan pa bi neko affaire bi yaw la kuro ya ko mag ya ko dak jang ep ko ay diplome 90000 fois naka la meuna defé lolou ngoy nangou c'est pas possible mais duñ ko ko wan xam nga luma bëgg certes papa mo la jëlone duma la songé dé tu restes et tu vas demander ma secrétaire mais ak sama ay condition man lu nek meuna ko dékou mais on ne touche pas à ma femme kulo normal jarul école normal mom nak du rak buñu ndamou bu len dafa bëgg détruire jappalé day jaar sama cadavre ba paré